Auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di ñaanal mbokki jullit ci ak mbokki taalibe yi gannaaw ga nag ñoo ngi sant yàlla di ñaan suñu borom kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy bëgg a yëkkati yéen ñi koy déglu mu fekk leen ci jàmm fekk leen ci salaam ñëpp am ndam ñëpp am jàmm incha allah rabbi waaye ñoo ngi sàkku itam kàddu yi ñu bëgg a yëkkati ñoo ngi ci sàkku am ci ngërëmal sunu borom waaye ñu wax ci loo xamante ni wax ju ñuy jëriñ lay doon waaye di jëriñ ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel gannaaw ga nag ñu ngi waaj jëm ci màggalu Touba incha allah rabbi bu ñu waxee màggal nag wax sant yàlla sant goo xamante ni Serigne Touba Xaadimu Rasul moo ko woote woon ci diggante maag boromam daal na la ñëw leen sant le ma yàlla borom bi nag subxanahu wa taala day am solo lool balaa ñoo ko sant ñu xam ko xam ci lim ñu digal ak lim ñu tere xam ne sunu borom moo fi nekk subxanahu wa taala te yàlla njëriñ rek la te loolu defe naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci buñ ko laajee lan moo tax borom bi sàkk mu ne yàlla kat alal gu làqu la woon ngir ñu jëriñoo ko moo tax mu sàkk kon yàlla njëriñ la goo xamante ni képp ku mu yoon di liggéey loolu itam njëriñam jooju nga yore te gis nañu yëg nañu njëriñ loolu la sëñ Touba am ba tax mu sant yàlla ba noppi santale la ko tey nag li ñu bëggoon waxtaan ak yéen partage ak yéen mooy li jëm ci wàllu njëriñ loolu nan la ñuy def ba mën cee jëriñu ndax doomu aadama kat ñett yi la jëmmaloo ruux ak nafsu waaye ñett yi tamit am na lu ñu wax xol xel ak i xalaat yoo xamante ne ñoo nekk ci biir doomu aadama te ñëpp xam ne borom wax na ne am na ñoo xamante ni moom moo encastré seen xol te seen xol duñu yëg borom bi duñu dund borom bi duñu xam borom bi te itam yàlla xamal nañu ne kat doomu aadama ci boppam moom moo engagé wu ne moom day gàddu leeru ngëm yàlla it xamal nañu ne xajul ci suuf xajul ci asamaan fi mu xaj moo ci xolu jaam bi ko nangu ubbil xolam kon leer na ne njëriñ loolu ci xolu jaam bi la nekk ci xolu mënu gi la nekk waaye njëriñ loolu lu ñuy def ba am ci accès njëriñ loolu lu ñuy def ba jëriñoo ci looloo jar a laaj loolu nag lu ñu koy may mooy topp yàlla jaamu yàlla topp alxuraan itam ndax alxuraan mooy lépp te boo demee ci suratul Luqman di nga fa fekk sunu borom naan garab yëpp dañ ko jël comme écritoire maanaam lu ñuy bindee waaye ñu jël ndox gi océan yëpp multiplier ko par 7 jël ko comme daa di bind kàddu suñu borom bi lu tax kàddu suñu borom bi jeex kon day wane ni kàddu suñu borom lu rëy la lu yaatu la lu màgg la loo xamante ne ñun buñ ci fiyewoo wax dëgg fa yàlla dinañu mucc àdduna ak alaxira doomu aadama nag ci kanamam ñaar la am maanaam mooy gis-gis bu mu am ci boppam ak gis-gis bi nga xamante ni moom la am ci environnement bi te gis-gis bi nga xamante ni moom la am ci boppam mooy gis-gis bi nga xamante ni moom lay gis ci biti foog ne loolu am fekk ne loolu ci moom la ne kon dafay mel ni rek lépp li nga xamante ni moom mooy mën a jëriñ ci doomu aadama lépp li nga xamante ni moom la mën a jëriñoo ci digganteem ak boromam mi ngi koy am ci boppam ci biiram muy fexe tàggat boppam ci tarbiya tasfiya ak tarxiya fexe ubbeeku am fatxu ci digganteem ak boromam fexe ba bakkan bànneex seytaan ak àdduna li nga xamante ne mooy dox ci digganteem ak boromam mun cee mucc ba mu mën a am yàlla xam yàlla jaamu yàlla correctement topp yàlla correctement di ko yëg di ko dund di ko sentir mu doon lu koy jëriñ àdduna ak alaxira kon nag loolu lañ doon fas yéene partage ak yéen mu lim ci njëriñ li di leen ñaanal màggalu jàmm yàlla nañu yàlla defal tawféex njëriñ li nga xamante ni moom la yàlla doon njëriñ li nga xamante ni moom la def ci yonent yi may Serigne Touba Xaadimu Rasul yàlla nañ ci mën a jëriñu comme il faut incha allah rabbi jërë ngeen jëf